li nga xamee ne tey moo fi dajale sëñ Fallou mi nga xamee ne moo jiite liggéey bi ànd ko ak soxna Kana Mbacke àndandoo tamit ak ki nga xamee ne mooy soxna Khady Mbaye waaye àndandoo ak soxna Yacine Ndiaye ak mboolem soxna yi ñu àndal liggéey bi yépp ñu woote ngont mi tey di ko def waajtaayu màggalu Poroxaan sunu borom dogalit ñu am kër sa Poroxaan kër ga nag ñu tàmbali ko biñ ko tàmbali liggéey léegi def naa leen mu jege juróomi at ñu def ko ab miir def fa ay robinet def fa it ay waajukaay ñu bëgg nag ren ñu fas yéenee def li nga xamee ne moom moo di ay dal sa kër ga te xam nga ne ay kër ak kër boo fay dal il faut mu am ay waajukaay rawatina ay wanako ñu bëgg nag moo war a ñuy def ngont yi jëwriñ dina si ñëw si dëkk yi nga xamee ne ñoo war xombal ak li nga xamee ne moo war xombal waaye di ko ànd ak jànkati xasida yépp nga xamee ne fu ñu jëm ñun ak ñoom ñooy ànd ñu bëgg nag képp koo xamee ne tey jii bu soxna jaara wàccoon sa kër di nga génn sa néeg waaye di nga wàcc say lal waaye di nga ko wutal dalukaay ñun nag surub dalukaay ma nga Poroxaan di kër kan soxna jaara Buso ñu bëgg nag daluwaay boobu tey képp ku ko amoon yéene defar soxna jaara ab daluwaay nga tàbbal sa loxo sa biir liggéey booba mu di góor mu di jigéen di mag di ndaw si foo mën di nekk si kër googu bëgg nañu mboolem jullit yi ñépp rek kenn ku si nekk tàllal sa loxo ñu tàllal na la loxo ngir nga dugal sa loxo si biir liggéey boobu li ko dala si tonab ciment ba si li nga xamee ne moo di ay karo ba si ay siis toilette ba si li nga xamee ne moom moo di ay basang ba si ay moquette lépp lu ñëw ñu defal ak sa liggéey ba Fallou Samb nag moo yoon liggéey bi ubbi na liggéey boobu am nañu nag daanaka ab carnet boo xamee dañ koy def ngir jaayante carnet bi ngir jaayante la képp ku am yéene joxe ñaari paquet karo nga ne am naa yéene jooja ñu bindal la ko si carnet bi bala ñoo dem jënd ko di ko yóbbu du mën a yomb waaye njëkk nga joxe ko bu dee ku mën a jaayante tonab ciment ba si saakof ciment ba si lu mu mën di doon xeebuñu leen taalal nañu ñëpp loxo kër ga daal bëgg nañu ren waa xombal ak li wër xombal ñu dal fa nga xamee ne moom moo di sa kër maam jaara ga Sëñ Fallu bisimilah. xanaa dañuy jox sëñ Ibrahima Tall mu mottali des ndax man coordinateur la bu ñu war a dajee may woote rek soññi mbooloo mi pour ñu daje waaye kàddu yi mbooloo mi bu dajee dañuy jox ku mel ni Ibrahima Tall ne moo ñu gën a fasaaxa ci kàddu mu gën koo yaatal gën koo leeral te kër googu bañ koy wuti keroog bañ ñu ko diggee bañ koy dem di ko jëli moom la ñu àndaloon ak Abdoulaye Thiam ak soxna Khady Mbaye ak soxna Yacine Ndiaye ak soxna Ndiole Ndiaye ak soxna Ndioga Fall yaakaar naa ñoo àndoon ki ñu ko may sëtub Sëriñ Bassirou la Sëriñ Mbàkke Madina Poroxaan moo ñu may kër gi ñu bokk ci fédération mu ñu liggéeyal Maam Jaara mu ne ñu am ngeen këru Maam Jaara pour Poroxaan ñoo ko diire amaguñ ko de mu ne dinaa leen may këru Poroxaan kër gi yenn ñaari junni lañ ci joxe ci terrain ba ca borom dëkk ba maanaam këyit bi mu doon bind këyitu kër gi mu doon bindal nañu ñaari junni ngeen ciy joxe moom lañ ci joxe kese amul leneen luñ ci wax keroog Abdoulaye Thiam moo làmb poosam génne ñaari junni joxe ko këyitu kër gaa ngi nii këyitu kër gi moo nekk nii këyitu kër ga moo nekk nii nekk kër Maam Jaara goo xamante ne xombal ak li wër xombal daayira Maam Jaara yi wër xombal ñoo ko moom Yacine Ndiaye moomu ko Khady Mbaye moomu ko waa Njuubeen moomuñ ko waa Jokkul moomuñ ko ñépp a ko bokk loolu nag kenn ku nekk bëgg na ko Poroxaan te yombul ndax nee nañu buñ ko doon jënd dañ ci fay ay millions yu bari kon nag bu ñu ko yàlla yombalee noonu ci liggéey bi ñuy liggéey Soxna Jaara war nañ koo fonk bu baax te def ci suñu yitte 2014 lañ ñu ko mayoon ba léegi
mosuñ faa màggalee yàlla def nañu defoon nañ fa robinet waaye ba léegi nag àggagul ngir bëgg faren ji nag moom bu soob yàlla ak lu mu xat-xat ak lu mu métti métti insha allahu rabbi bëgg nañ faa màggalee dundal pàkk ba te sëñ bi saa su ne mu ngi ci soññi kon bëgg nañ faa màggalee ren fu ay nit di daje nag faaw mu am ay jumtukaay yoo xam ne dinañ ko soxla woon comme ni ko sëñ Jóor waxee rawatina ay wanag yooyu nag balaa ñoo def leen moom lañ bëgg a defar ba noppi insha allahu rabbi di ci tàllal loxo ñëpp di ci woo ñëpp comme ni ko sëñ Maxtaar waxee ku mel ni Sëriñ Lamin gi tàmbalil nañu ndax kat liggéey booy liggéey ñu tàmbalil la yaakaar naa dina la may fit may la doole te dig ñu beneen dig boo xamante ni nag insha allah buñ ca eggee dolli nañu kattan dolli ñu fit ndax nee na bu ngeen fa bëggee màggale leen insha allah aw nag moom dinaa leen ko jox kon nag kooku may nañu fit may nañu départ kon ñun ñoo ngi woo soxna Jaara yépp képp kuy soppi soxna Jaara ñoo ngi lay woo ci liggéey bii balaa 1er janvier daal insha allah ñaari weer yi ñu def ngont yi 1er janvier dañuy tëj ngont mi buntu kër Baay Aale Fall waa ginnaaw laa ñoo koy aaye balaa boobu daal bëgg nañoo dajale addee joo xamante ne liñ bëgg yépp dinañ ko ci def bu soobee yàlla kon lii moo waral ñu def ngonti maam Jaara yi waaye nag ñu leen di fàttali bu leen fàtte carte maam Jaara yi jàpp nañ màggal gi le 6 février te màggalu Porokhane bu ñu ko see jàpp rek xam ngeen ne le 5 mbaa le 6 mbaa ba jëm ba le 10 janvier sëñ bi dina woote carte maam Jaara yi kon carte maam Jaara yi dinañ koy fàttaliwaale ci liggéey bi bu ko defee kon dañuy jox soxna yi ñu sant njaboot bi nga xamante ñoom ñoo leen wuy si woon bu ko defee bu ñu neppee sëñ Ibrahima Tall mu eggale kàddu yi ñu daal di ñaan incha allah waaw loolu wax. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. bismillaahi rahmaani rahiim. wa salaamu alaa rasuulillah. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. di ñaanal nag ñu fi bokk ci daayira bi te jóge bi di ñaanal soxna Fatou Diop nga xam ne moo commencé woon daayira bi ak ñoom soxna Maam Fatou Ndiaye maam Malam ngi ñoom soxna Penda Fall soxna Ndumbe Fall soxna Fall Ndogar Badiane Mati Fall yaa Kumba dem si seen njóobeen ñoo nga ko daayira di ñaanal ay sa jéeg mu gudd fan lool yàgg fi lool di déwén ak aja yombe gi Ibnu Fall bàyyi gan si la maa ngi ñaanal ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen yàlla nañ tase seet na jaar di leen sant nag di leen gërëm di sant nag yéen a gis woon ñëpp ndax lii mënuloon ko suñu bopp woote ñu wusi la rek dafa neex waa koñ bi ñoo ngi leen di sant waa ñu bokk ci daayira bi bokk ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen sant baax a baax di leen ñaanal jàmmi àddina ak jàmmi poos yàlla na yàlla dimbali leen Fallou Samb mi mënuñu koo fay Fallou mënuñu ko fay jàng affaire lii mënuñu leen a fay fu ñu taxaw ñu taxaw fa Fallou dëkk bu ñu dem ñoo Fallou dëkk bu ñu wàcc semaine bi ñoo Fallou ba guddi mu ñëwaat te jëlee fa dara ndax day liggéey soxna Jaara rek man nag maa soxna Fatou Diop àndoon te liggéey bi ba Yacine Ndiaye ñëw ba Yacine Ndiaye ñëwuloon ba léegi man banaa daayira ndax lépp mënu ma maa ngi ko sant nag di ko gërëm dafa ñàkk ndax lu muy yónnee sax naan jëwriñ nee na mën naa ko ñëw sax waaye daan jëwriñ nee na kon nag dafa ñàkk te wax sa baaxu morom nag du wàññi sa baax dara bu bàyyi woon daayira bu ko bawoon ak man ba léegi ne bàyyi naa ndax aw ma ko ma seconde aw ma ko ma dimbali fu ma jàppale te mag la moo tax moo ma tax a ñeme moo tax du ma ko bàyyi mu wéet fu mu tànk ma teg sama tànk dañ mel naan mu def ma naan yow bii di nga dox ba daal man ko ba tey baax na maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di leen xamal nag ne liggéey bii ñun moo mënu ko liggéeyal kuy liggéeyal maam Jaara ni liggéeyal ak yàlla Sëñ Tuubaa man moom ma ko Yacine Ndiaye moom ma ko Ibrahima Tall moom ma ko Fallou Samb moom ma ko kuy def sa bopp def ngay def toujours fu ma toog dama daan ne kuy liggéeyal maam Jaara ren ba déwén di def ci maam Jaara ren ba déwén te amoo changement gisoo ci sa bopp dama toog am na nee noo ko doxale man nag maam Jaara damaa fay ba bis xam naa ci dara maam Jaara damaa fay ba bis moom maa ngi koy sant nag bu soobee di ñaan yàlla may doon na kàttan doon na wërsëg di sant sama doom yi nag sant samay goro ci kër ga sant ñëpp ndax bu ma sama goro yi jàppale loolu moo mën a bàyyi sama góor ga doom bi ba heure bii di sant sama doom yi sant ñëpp nag ñëpp maa ngi leen di sant maa ngi tàllal ñëpp loxo nag ñëpp maa ngi leen tàllal lu waaye am ku
koo xam ne mos naa ma laa di jëflante ak yow lenn loo am defal ma ko Maam Jaara ji moo ma gënal dama ko doon feneen toujours dama leen koy wax ñun yàlla na yàlla dafa jàmm nag sàmm suñu njaboot gépp nag bu ñu yàqule maa ngi sant rek soxna Guèye mii yaa si Diouf ndax yow mënoon nañ ne ba ñun ko tàbb seenu ci daayira bi ndax année lañu bokk waaye nag fu ñu teg suñu tànk ñu teg seen tànk soxna Mati Diop ñoo ngi koy sant di ko gërëm wax na Xadi Diop baabu Xadi Diop madame Tall soxna sant Dior Ba suñu doom yooyu nga xam ne lu mu guddi nga ne ko jógal mu jóg nga ne lu mu naaj ñaan nga ne ko jógal mu jóg ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waa Paleen nag dañ leen a beral seen jant spécial ndax Paleen li tax ma def si ko Paleen man xam naa ko ndax Alaaji Modou Fall dafa jàppal ci daayira bi lépp yàlla jëlee ak waa këram mosu ñoo yokk bu ne ñëw gën koo dëgëral ñu bokk ñun suñ daayira suñ Fall bi ñu jàpp lool nag mënoon naa ko def sama buntu kër mënoon naa ko def buntu kër wax Fall waaye mën naa ko yóbbu Paleen ma ne Yacine Ndiaye nañ ko yóbbu Paleen kër Modou Fall ndax yàgg nañ fay daayira te mosuñ ci am dara lu naqari ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla maam Mor Imaam ñoo ngi leen ñaanal seen alsey Adama Fall yow bu fi nekkul Adama ne toog sa place ak alsey bi nga fi nekkul Adama toog seen place ba léegi wàccagut naa ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla bu fan ko ànd ko wér jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen jërë ngeen jëf di sant daayira yëpp nag di ñaanal di àll ci waa koñ bi bu ñu waa ci la ayee wala waa ngay gis ngeen ne waa ci la ñëwee gis ngeen ne waa ngay ñëwee gis ngeen ne waa kër ko di ñëwee ngeen dimbali li lay wax solo seen i mbubb egg fa saafonte ñoom toog tuuti buñ toog boo toogee tuuti sax fa ngaa ñaan yeewu waaye nag say nawle bu fekk wuyu si la ñu xewle nga toog nag mënuma dem awma jot fu mu ne kenn amul jot da ngay bàyyi dara rek def dara dama leen koy ñaan nag te yàlla rek tax ak yonent ba Sëñ Tuubaa ak Maam Jaara tax ñuy liggéey foofu nag maa ngi leen di sant yàlla ci Fadjeng mënoon ngaa gàntal ndax wéroo mën ngaa toog lu ma ñëw yaa ko fa ne mi yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla barkeel seen liggéey jërë ngeen jëf. waaw mu mel ne yow mi nga xam ne yaa jiite liggéey bi di yaay jëwriñu mbootaay gi yëpp ànd ko ak Soxna Kara Mbacké ku nekk si biir dëkk bi tey ku bëgg laa jot si ban numéro lay jot. man sama numéro Fallou yor na ko. waaw ndax kon nga jàllale ko ñu jëlaale ko bu ko defee ñu mën koo doon. 77. waaw. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuuba asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay gu mat sëkk duma def nag répétition mooy Fallou gërëm na ñi mu war a gërëm Soxna Xadi Mbay jëwriñ gërëm na ñi mu war a gërëm waaye dañuy leeral tuuti ci li nga xamante ni nii moo waral jotaay bi li waral jotaay bi mooy fédération soppey Maam Jaara Buso ñoom ñoo waxtaan ñu ne dañoo bëgg a dem ci suñu kër ga dañoo bëgg a waxtaan nag tënk ko fukki daayira ak juróom-benn yi nga xam ne mooy xombal ak li wër xombal ñu tënk ko def ko juróomi ngonti Maam Jaara juróomi ngont yooyu ngont bu nekk ñu duñ ca ruusal ñu boole ko li nga xam ne moom lañu autorité di dimbale ku mel ne sëñ Lamine Gueye tàmbali na bi ñu demee waxtaan ak moom rek dafa daal di teg téeméeri junni ci taabal ji ne nag waa maa koy def loolu tam ñu ngi ciy sant sëñ Jéeli ndax li naan lantinoor la du ma tey diw moom lantinoor la du tey diw digganteem ak Lamine waaye dañuy sant sëñ Fallou Samb suñu coordinateur ndax lépp moo ko coordonné presque lu mat weer a ngi nii xombal ak li wër xombal dëkk yi mënuñu leen a nii waaye képp koo xamante ni ci fédération bi nga bokk rek ànd nañ fa ak moom góor yàlla yi tamit moo leen woo bu ñu jógee ci Fallou ci cant gi nga xam ne cantu Fallou moo yóbbaale sëñ Ibrahima Tall mi te loolu Fallou jaar na ci ni ñu ko defee woon ak nañ ca demee woon ak nañ ca dugal ak lépp dañuy bañ a guddal ndax guddi na ñu sant Soxna Xadi Mbay ndax jëwreen Xadi Mbay lii muy def lépp mënu ci dara waaye xam nga lu ko sonal bëgg gi mu bëgg Maam Jaara li muy wax ni Maam Jaara fay na ko am na ñaari goro macha allah yu tudd Maam Jaara ndax sëriñ bi la nga koy liggéeyal fay gi li ngay teg sa bët la nga tegul sa bët moo ëpp ndax saa su nekk dana la defal loo xam ne xamoo ko loo xam ne mënoo ca dara wala lu rëy lu nar a ñëw mu fanqal la ko te loolu bët du ca tege kon sëriñ bi li ñuy fanqal
ak li ñuy defal bëri na ci loo xam ne duñ ci teg suñu bët su ko defee noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di sant suñu waa daayira duñu limee dañuy juum duñu lim waaye ñu sant ñaanal Xadi Ndogal Fall ci liggéey bi la bokkoon soxna Mbène Touré ci liggéey bi la bokkoon soxna Maam Faati Njaay ci liggéey bi la bokkoon ak soxna Mati Diop mi nga xam ne suñu bokk dëkkaale la Mati Diop naa ñu ngi ñaanal ñëpp li nga xam ne Maam Marème soxna Maam Faati Njaay soxna Ayda Thiam ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal ci suñu bis bi Awa Fall bëgg Fallu Maam Marème Gueye soxna Ndeye Arab Diop waaye daal dañuy gàttal suñu kàddu rek ndaxte waxtu wi jot na te mënuñu ko kii jëwriñ Xadi Mbay numéro am képp koo xam ne soxla nga ko 77 la 682 68 67 77 682 68 67 soo ko woo di nga jot jëwriñ Xadi Mbay soo ko woowee jotoo ko nga jot sama numéro soxna Yaasi Njaay bëgg Fallu Baay Fallu Maam Jaar 77 974 37 63 kon mi ngi noonu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li ci des Ibrahima dina ko eggale ñoo ngi jéggalu ñëpp nag ci guddee gi waaye dañuy wane ne rek Maam Jaara moo xewle fokk nu yëngal ba dëkk bi xam ne jenn jigéen ci am màggal gi moo xewle jërë ngeen jëf rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii nu bokk daje ngir fas yéene liggéeyal soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi doomam ju tedd ji nag moo nu lay taayal liggéey bi jox na ci ndigal waaye dig nu ci ak fay ñaan ko boromam ba sunu borom nangu ko waqdi hawaaiji lazina daamu fi xidmatin wa hablahum maaramu Sëriñ Tuubaa ñaan na sunu borom mbooloo mii di ko liggéeyal ci xidma sunu borom tàggat leen te sunu borom wéral leen waaye sunu borom jàppale leen ba nu am tonu àdduna ak àllaaxira kon ni ngi siyaare mbooloo moom mu nga xam ne mooy soppee soxna jaara ñu daayira Maam Jaara yi ci xombal ak li wër xombal bu ñu nee xombal ak li wër xombal dañuy tudd commune xombal tudd commune Tubaatul tudd commune Ndiéyène Sarax ndax commune yooyu dëkk bu ci nekk ab daayira bokk ci mbooloo mi ci fédération bi ak commune Ngunjaan loolu nag di firndeel ne liggéey bi yaatu na liggéey nag bu yaatoo ña ko séq bu ñu farloo am pastéef ak pas-pas lañu bëgg mën nañ ko am donte jàppoon naa ne ngont yi ñuy gont juróomi ngont yi ñu tànn ngont mu ci nekk bu ñu ko yaatalee téeméeri junni mën na faa génn ndax ña ko séq di quartier ba bu kenn ku ne joxe ñeenti téeméer rek Gànjool gépp bu kenn ku ne joxe woon ñeenti téeméer bala ñoo ñaan dina mat 500 000 bu ñëpp maase wut ci mën a joxe ñeenti téeméer am nañu dëkk fii ci biir Gànjool ñu mën a joxe ñaar fukki junni ñoo xam ne mën nañ cee jàpp ci liggéey bi loolu nag bu la ko yàlla mayee da nga koy jël nga jariñoo ko ndax toujours sëriñ bi defal nu teraanga ju tax waruñoo sowu ci liggéeyam muy dellu ginnaaw wala muy yàgg bu fekkee ne am nañu ngor ak xel wax dañu wax ne borom ngor mooy fay teraanga ju paase kenn ku ne li la sëñ Tuubaa defal xam nga waaye dañuy wax ne borom xel mooy dàkk lu ñëwagul lii ñëw suba borom xel a koy dàkk te nii soxna Xadi Mbay waxee ne ñam na liggéeyal soxna jaar ba gis na ci njariñ a mbir boo ci dee yëngu ba am njaboot boo xam ne ñii ma wax ne mën nañoo joxe ñaar fukki junni ay doomam ci lañ ko mën nañoo joxe ñaar fukki junni kër gii nu toog indi fi daayira bi
mu bokk ci ëtti sëñ Mandumbe yi bokk ci ëtti sëñ Mudu Xabbaan ndax fii yàlla dogal na góor gu tedd gi fi dëkkoon di maam Mor Fall jàngale alxuraan ko fi indi woon njabootam gi mu fi amit ci loolu la ñu nekk tey jii buñ doon wër kër gu ëpp lu ñu mokkal alxuraan ci Xombal fii la ñuy jabal si loolu nag di wane ne kon li fi sëñ Tuubaa def ci ay njëriñ bari waaye moom it ñoom it bu leen neexoon bala noo ñaan mu génne 500.000 joxe ni ko Lamine doxee mën nañ ko di jaare xalifa bi sëñ Maam Mor di ko jox wàcc waaye di jaare sunu waajur yi fi nekk di Baye Alseye Baye Mbay Fall di leen ndokkeel di leen jox seen wàccu la di leen ñaanal yàlla yàggaleen fi tawér waaye lii nu wax nii te dinañ ko wax sëñ Adama Fall te damay ñaan bu liggéey bi sottee ba ngoon tii mat lu nu mën a am nan ko yëkkat teg ci loxoom ne ko kër ga lañ bëgg mu mel na war a mu liggéeyal na ko ndax am na xolam mën na ko te attan na ko te nag liggéeyal sëñ Tuubaa jar na ko ci moom ki nu may kër gi gënu koo bëgg sëñ Tuubaa ñii jëf ci kër gi gënuñu ko bëgg sëñ Tuubaa te yàlla may na ko wërsëgum ko mën a def te am na xol kon sëñ Adama imam nañu bàyyi xel ne kër gii kat kuy doomi Xombal war nga jàppale soxna yi ci bëgg-bëgg bii nu am ndax kat sëriñ Mbàkke Madina mi joxe kër gi turandoo sëñ Mbàkke Madina mii di way jur sëñ Ibra borom ñaamar te fii ci kër sëñ Ibra borom ñaamar la ñu ko diggee kon ab sag la kër googu ñu defar ko ba mu mel noo xam ne génn kër gu nekk Poroxaan du ko dàq kon loolu doomi Xombal ñu ne war na cee ginnaaw bi ñu jàllee nag ci mbokk yooyu nga xam ne mën nañ cee jàpp kenn ku ne jëf ci sa kéemtalaay kattan te buñ bàyyi kenn nañ seeti ñëpp ñetti ko ci yéen ñii kenn ku nekk am nga doom joo xam ne mën naa joxe sa gàtt soxna Yaasin mii am na njaboot bu mën a joxe sa gàtt waaw yeneen soxna yi ci des it ni may joxe ñeen ñii naa leen joxe Ndey Faal mii am na doom ñu mën a joxe ñaar fukki junni kon kenn ku ne na soññu njabootam na njabootam toll te mën ne jëfe mu jëfe yi xam ne liggéey bii kat sunu saga war nañoo sagu ci kanam sëñ Mbàkke Madina Poroxaan toll ni kër nga jëkkati ko jox ko tunduwu toll nii nga xam ne kër gi ñi tabax gi gën a war mooy meeru Xombal sëñ Magay Boy te bu ma ko gisee ci weekend bi dinaa ko wax sëñ Njaga Kayre mi mu féetale wàllu diine ji kër gii li ci war lépp moom la war ndax bu ñu tuddee kër gi Xombal la ñuy wax kon bu ñu dee tudd kër gi du Xombal moom muy meeru Xombal maamam bi muy ñëw Xombal li ko fi indi mooy daara la ko sëñ Hadi Malick Taal na woon indi ko fi kon bu nu dee liggéey lislaam mu doon meeru Xombal te loxoom mën na ko sax ci poosam waxuma laa poosu meer yi waaye ci poosam mën naa génne lu liggéey kër sëriñ Antoine Diome it noonu mën naa génne lu liggéey kër ga te am na xolam am na taalibeem am na woyofam kon moom it ñi mën a àggalee wax ji ci moom nañ ko àggale ci moom ba mu jot ci ba jëf ci lim ci war a jëf ku mel ni sëñ Ablaye Tine moom it di 2e adjoint maire bu Xombal di borom jëf ju rëy xaw ma àggagul ngeen fa am déet waaye nañu fa dem ci weekend bi gis ko wax ak moom fexe ba moom it mu leer ci boppam leer nañ ne moom borom jëf la te sawar na ci jëf lu baax loolu jànkati xasida yaa ngi nii duñ ma bàyyi xam nañ sëñ Maxtaar a ngi nii xam nañ ne sëñ Ablaye Tine jëf li kat kon moom it nañ ko ci tàllal loxo woo ko ci mu ñëw ci ak doole ndax moom donc mën naa tabax kër nii sëñ Lamine ngay def ñoom ñëpp mën nañ doon te Lamine daa tàmbali ne moom it mën na lu ëpp loolu waaye noonu it dañuy tàmbalale loxo maire Amet ji maire Touba Toul ndax daayira yu bari bokk ci mbooloo mi commune Touba Toul lañ bokk kon moom it nañ ko tàllal loxo fexe def délégation àgg ci moom fexe koo gis sëñ Ngurda ñi ko nekkal ci la da nga leen gis wax leen ñu wutal nu rendez-vous ak monsieur le maire Amet ji ñu dem leeral ko liggéey bi moom it yàlla may na ko wërsëg wu mu ko mën a tabax te ñoom ñëpp tabax gi seen a sag su ñu fa jógee maire Serigne Fallou Fall moom it yàlla dogal na tund wi nu nekk moo fi seex boo xam ne ci kër Serigne Bassirou la bokk ci jiw yi ñi nga xam ne tey
bu sëñ Muntaxa doon yónnee dara ci àdduna bi ñi mu war a tànn yónnee leen sëñ Fallou ca la bokk ni ko président Abdoulaye Wade tànne woon def ko ambassadeur itinéraire Macky Sall continué woon ko loolee noonu la ko nekkee ci kër sëñ Touba kon moom it la mu waxoon ñii ne leen maa war a taxaw ku ñëw Porokhane loolu defoon ci xelam mu jël nañ fa kër ñu fay dal kon bu ñu demee ba am fa geneen kër goo xam ne day gën a yaatal moom it tabax kër googu lu ko war la kon kenn waru ko ciy jiitu moom it bis bu ñu fay dem nañ fa dem demuk nekkoon na indi participation ci kër googu lim ci war a joxe pour di tabax ndax kenn gënu koo yey ci tabax kër googu alaaji Modou Kan Thiaw mii di dimbalee ngir yàlla it moom it di borom jëf ju rëy nu dem fa leeral ko moom it mu jëf ca lam ci war a jëf maire Mbaye Dione maire Ngoundiane ndox ma fa nekk moo ko fa indi woon kooku amagulaan ndox moo fa indi am ndox lu mat 500 mètres ba ndox ma tey jii ñëpp di ca jariñ moom it ñu dem fa wut ak moom rendez-vous tàllal ko loxo mu dugal ci loxo parce que li gën a seer ci tabax kër ga mooy béton te moom yàlla may na ko béton bi fu moom lay jóge kon bu nu mayeen ñaari camions yi béton yu mag ay 16 mètres wala 20 mètres loolu dina am solo ci liggéey ba loolu lañ soxla woo ci béton dañ ko mën a am kon daal ngont yii nañ ko gën a jëmmal gën koo yaatal koñ bu ñuy dem waa koñ ba nañ am sawarteeg yaatal ko ba ñëpp jot ci waaye ku ñu mën a gis wax ci ak yow ñu wax ci ak yow ba nga taxawee ci lañ ci war a taxaw su ko defee it nu ciy woo premier adjoint maire soxna Mbarou Dieng ci liggéey bi ndax soxna la kon yéen te am nañ pexe yu jàppe ci liggéey waaye da ciy jàppoo it troisième adjoint maire soxna Aari Ndaw moom it ku ne xam na wuy juróom ak alhaaji Tàkko Ndaw lu ñu doon defal sëñ Tuubaa kenn mosu ko jëmal liggéey jumaa ji ci ñi njëkk a joxe 500 000 ci la bokk ak mboolem daayira yi kuréel yi fi nekk daayira yi kuréel tàmbale ko daayira ba Faatihul Bisri bii ñoom it ñu xam ne liggéey bii dañ cee war a jàpp ndax liggéey bi jar na kenn ku ne ci daayira yi génne sa kees doonte 65 000 la muy tondu ciment nga ne lii kat maa ko jàppalee soxna yi ci liggéey bi ndax ku fi sóob ku ne ab liggéeykat muy daayira yëpp soxna yi ñëw jàppale ñoo xam ne nag boo sóobee ñu ñëw jàppale la bu ñu sóobee da ngaa war a dem jàppale leen kon daayira bu nekk xamal di daayira kuréel Mafatihul Bisri bu Gànjool bii Mafatihul Bisri bu Ameen Nooru Daara yi bu ginnaaw raay matt bu Sifaa yi bu ginnaaw raay Xidmatul Xaddim bu Njaayeen buy ak mbooleem daayira yi des yëpp nañu xam ne liggéey bii waruñoo xaar sa soxna yi di leen ci woo ñoo war a ñëwal seen bopp di leen yéen kat suñuy yaay ngeen suñuy mag ngeen suñuy lépp ngeen kon liggéey bi kenn waruñu cee jiitu làmb seen kees yëkkati ca lu am solo donte tonub ciment la jox leen ko loolu day lu am solo ndax bi ñuy commencé jumaa ji def nañ loolu daayira yi ci xombal yëpp daje donte booba lañ joxe woon bari ñi 10 000 lañ joxe woon ñii 15 000 ñi joxe 25 000 waaye bañ ko dajalee 410 000 loolu daayira yi ñoo ko joxe woon loolu it nañ ko defaat ci liggéey bii am ci taxawaay bu mat sëkk xam ne kër ga sunu sag sunu tiitara ñun ñëpp nu ñaan suñ borom nag màggal gii nu jëm yàlla àggal ci ak jàmm ki ñuy liggéey nag muy soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi ginnaaw bi mu amee ngërëmal ñaari way juróom bi nu ko jàngalee yar ko teg ko ci aw yoon mu tegu ci yoon ba tàntaama ko gis wóolu ko ngir ne na ñëw bokk ak moom borom kër ngir jikko yu tedd yu nekk ci moom ak melo yu tedd yu nekk ci moom ak mbaax gu ne ci moom ba koo xam ne turandoo yaayam la waaye moog yaayam seen ñaari bàyyi bokk benn bàyyi Ahmadou Soxna Bousso mi jur Astawaalo moog Ibrahima Awa Ñang mi jur Anta Njaay Mbàkke ñoo bokk maam maharam kon suwal ba di ko ñëw ne Astawaalo jox ma sa doom ji nga jàngal yar ko ba mu am jikko am melo am jëf ju rafet ju ne ci moom ma bokk ak moom borom kër loolu dimension bu kawe la soxna jaar ne ko kon ku am doom da nga koy jàng ku am doom da nga koy yar ku am doom da nga koy yee ndax jigéen bi bu la teg la bu war a defar àdduna moo tax sëñ Tuubaa li nekk ci géej gi yëpp lettre yi ñu doon bind maam Cerno di ko bind maam Cheikh Anta di ko bind Cheikh Ibra Fall day wax naan jigéen ñi nañ fexe bañ mokkal alxuraan ndax jigéen dañ ko yomb a këf te alxuraan ku ko mokkal ni sulat a këf kon nañu fexe xale yu jigéen yi mokkal alxuraan te kenn ku ne sa doom ji jigéen moo lay wone foo mayee sa doom jigéen rek dinañ fa xam noo toll ci diine ji noo toll ci ngor gi noo toll ci taalibe kon kenn ku ne war naa defar doom ju jigéen soxna Jaara noonu la ko ay way juróom defare woon moo tax bi mu ñëwee Mbàkke Bawol kër sëñ Mor Anta Sali mu indi fa jikko ju rafet ak melowu rafet ak jëf ju rafet ba xaritu borom këram di Cheikh Omar Fuuti Taal wàlli yu mag boobu jógee Fuuta
ñëw gën a si sëriñam fanaan ci kër gi mu fanaanee taw mu gis soxna si farlu gi mu def ak pësteef bi ci fexe ba togg ndawal li togg bernde yu doy dëj ko ñooñu ci biir taw bi boolee pësteefam ak pas-pasam ak am yaram ci tegginam moo tax bi Cheikh Omar xëyee ni sëñ Mor Anta Sali kan moo doon defar xéwali bi mu ne ko xéwali Mariama ko doon defar Mariama la tudd Mariama Bousso ndey yonti yàlla Isa lañ ko tudd mu ne nañ ma ko wool ma ñaanal mu daal di ñëw Cheikh Omar bi mu ko gisee melo wi jëf ji la nga déggal waaye bi mu gisee melo wi ni mu mel cer bi ak teggin yi ak maandu gi ak am diine gi ci la Cheikh Omar wax ne kii mooy jaaratullaahi kon turam bii di jaaratullaahi Cheikh Omar Fuutiyu Taal wàlli woowu ci Fuuta ko tudde Mariama la ko bàyyam ak ndeyam tudde Cheikh Omar Fuuti yoo ko tuddee maam jaara ji sëñ Moustapha Bassiroo ci yokk maam ja sëñ Moustapha Bassiroo wax bu ko kenn sàllulati dañuy wax maam jaara bu kenn waxati jaara waaye jaaratullaahi gi moom Omar Fuutiyu Taal ko tudde kon buñ ci boolee sëñ Moustapha nañ ko war maal di wax maam jaara nañu xam ne li ko may mooy jëf ju rafet ak melowu rafet ak jikko ju rafet ci loolu la nekk ba mi mu ñëwee Xuru Mbàkke nga xam ne Xuru Mbàkke la gën a yàgg ci liggéeyam Xuru Mbàkke dong la am juróom-ñetti at Mbàkke ba wala la fa am ëppul ñetti at wala ñetti at yi la tegal bëriwul ndax sëñ Mor Jaara moo fa ganee àdduna bi mu feree sëñ bu mag bi ganee àdduna avant sëñ bu mag bi fer dem nañ Xuru Mbàkke kon Xuru Mbàkke la sëñ Tuubaa fere foofa la nekk ba Abibullahi ganee jamono Faati Mbàkke ganee jamono ñeenti doom yooyu la ko yàlla may waaye yàlla natt ko natt bu rëy doomam ju jigéen jooju di Faati Mbàkke daa xëy réer sëñ Mor Anta Sali fay na ku ne fu ne dem nañ fa wër ko wër ba sonn gis ñu yàlla yàgg naa nattu ab jaamam waaye mu muñ ko xam ne loolu la yàlla dogal Abibullahi wàccam liggéey ñu denc ko fa mu continuer ànd ak borom këram dem Saalum fekk ci màppa jëfu ba ci woote boobu mu doon woote ci jaarul islam ci ndigalu Cheikh Omar Foutiyou Tall ba mu fa demee diirub ñaari at ak ñett yañ fa am feebar bi ko génne àddina moom soxna Jaara mooy tooy ci toppatoo gan yi borom këram jàllale nit ñi ci loolu la nekk ba feebaru tooy dal feebaru tooy boobu ca la nekk ba faatu keroog biñ koy denc borom këram sëñ Mor Anta Sali daa wax ne fii de wéet na waaye nag ñi ngi ko fi suul waaye nañ ko suulaale ak i jëfam ñu suul ko foofu ca Poroxaan ak i jëfam mu tëdd foofee ca Poroxaan ak i jëfam loolu 1866 la sëtam bii njëkk a fekke ak màggalam ànd ko taalibe yi 1966 la faatoo nga xam ne ba mu tàmbalee màggal ba mu faatoo foofu bañ koy ba sëtam bii njëkk a fekk muy sëñ Basiiru téeméeri at waaye teewul mu tëdd faat foofu 1912 la sëñ Tuubaa wax magi taalibe yi féete foofu nañuy fàttali ko soxna si ñuy tànn àjjuma ji mujj ci weeru rajab di fa daje togg fa ay laax rey fa ay gàtt wàcce fay kaamil ba tàkkusaan ñu ñaan delloo ba déwén nag loolu Cheikh Baara Taal sunu maam fii ci kaw fa kaw la ci dëkk bu ñuy wax Fetto moom la ko sëñ Tuubaa waxan 1912 ne ko demal ci Cheikh Ababacar Jëbu Njaay ak Cheikh Moussa Paté Dramé ak Cheikh yi wéeru foofu na ngeen fàttali ko soxna si kon 1866 ba mu fa tëddee ba 1912 ci la ko sëñ Tuubaa doog a wax ndigal ne nañ ko fàttali màggal Poroxaan nag moom ak màggal bu njëkk gi màggal Tuubaa moom ak màggal gu mujj gi ñaari màggal yooyu yëpp màggal Poroxaan la kon mooy ndey màggal ndax sëñ Tuubaa ji joxe digal taalibe yi ñu màggal ko ay 1912 ba 27 at bu jot màggal sëñ Tuubaa fekke bi mu fi jógee yàlla dogal taalibe yi di ko continuer ba 1945 la sëñ Fallou dogo ànd ak sëñ Basiiru ak sëñ Modou Fall alquran ak sëñ Modou Mamoun maam Cheikh Anta dem siyaare ji barab keroog leen sëñ Fallou dogo woon barab bi dëgg-dëgg am dañoo nattam leen fa nekk rek waaye sëñ Fallou ñëw ne waaye bopp baa ngi nii tànk yaa ngi nii bu ma ko wooyee muuyu sëñ Fallou ca baatin ba bopp baa ngi nii tànk yaa ngi nii bu ma ko wooyee muuyu kon jeex na ñu yemale foofu kàddu yi sant suñu borom subhanahu wa taala ñaan suñu borom defal nu kàttan ak wér di sant Baye Arouna bu baax di ko ñaanal yàlla guddal fanam dolli wéram yàggal taxawaayam moom roy téef la sant sëñ Buuda mboolem jànkat yi xasida yi sëñ Maxtaar Fall sëñ Jiiri sëñ Xaadim Ndaw dañ daam Juuf ak mboolem jànkat yi fi jaaru yépp sëñ Ibrahima Ndaw sëñ Ibrahima Ngom ak mboolem ñi fi teew ñëpp di sant Xombal Link TV di sant suñu jëwriñ soxna Fatou Dieng Fall ñaan suñu borom dolli ko wér
sant sëñ Fafana sant géwélu Xaadim sant sëñ Fallou Sam ci coordonné bi ndax bu dara manqué woon ñu jot ci ndax liggéey bi noo ko war a ànd di ko doxal waaye moom ci taxawaay bu mat sëkk yal na yàlla dolli ko wér ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu ñëpp kon ba ci laaj jàmm wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dañuy teel a ñëw commune yi fi wër yëpp yaakaar naa seen njaboot ñoo moom lii ndax mel na ni ci Lëbu ñu ngi ci biir Kër Coon ñu ngi ci biir jokkul ak yeneen dëkk yi ba Njóobeen Kër Ibra Kan dëkk yi war xombal yëpp ba Ndengleer ba Nduuf Mbar Jaag Ngay fépp yaakaar naa moo lënkale liggéey bi kon su ma juumul ci gàttal ñi nga xam ne dañuy tudd doomi xombal yàlla mën a leen gan ñu am wërsëg jigéen ñii de lii ni def buñ ko mënal buñ ci tàllal kenn loxo te dinaa koy wax nag jëfal ñii dafa ëpp doole foofu jëfal ñoo xam ne bu ëllëgee boo ko deful ca ñoom ñu saaga la mbaa ñu xas la ñii nag teraanga joo leen defal ba ilaa yi din buñ ko fàtte kon yéen ñi nga xam ne yéen a yàlla dogal ngeen man ko te seen wërsëg yàlla jox leen ko te wërsëg kat ku ko yàlla jox dalaa liggéeyloo dala ko joxaloo lekku law la ko ba nga yemal ko sa bopp baa sa njaboot njabootu lislaam gi nga xam ne seen àdduna jëpp ñoom ban ganee àdduna ba dëgg ni seen lépp ñu ngi ko def liggéeyal Sëñ Tuubaa di liggéeyal Soxna Jaara nga xam ne mais Soxna Fall Diop ku ne xamal na ko ci magam ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey ji génn àdduna doon ànd ak ñoom liggéey bi ku xool loolu di nga xam ne wërsëg bi la yàlla jox te nga xam ne man nga ci dara ngir jëmmi Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne nag ci dëkk bii teel na ñëw jóg jàpp ci foofu seen wërsëg def ci ñooñu xam nañ li xew tey sëñ bu dem Fall daan wax ne addi ju mas a yóbbu ci Sëriñ Tuubaa ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ba jox ko ba noppi daan gaañi leede moom raw na xanaa leneen ati kon ni nga jël jox ko Sëñ Tuubaa moom jàppal ne raw na kon koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu nun ñii dee dañ di ay jàngite xasida suñu wërsëg mateew ko waaye leenu man ci ñoom muy jàngaleen xasida ak jàppaleen ci suñu kàddu noo ngi koy def bu ko wërsëg bi matewoon nag kenn du jot ci àdduna ngi koy jàppale kon yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy dégg te yàlla mën nañu ko te ngeen dëkk xombal te tey def lu ne nag ci dëkk bi loolu ngi yéen a ngi koy def geestu leen ci ñii di liggéeyal Sëñ Tuubaa te di ko liggéeyal Soxna Jaara ci daayira Maam Jaara bi ndax daayira yu bari ñoo ko seq kon kenn ku ci nekk moo xam sax danga am sa yaay mu dëkk ci kër nga bokk moom dëkk sa kër yor ko na nga fexe ba buy jëwati ci daayira bii nga jël doonte benn saaku ciment la ne sa yaay yóbbuwaale mu ko ca Soxna Jaara jooju kon yemul ci politicien bi yemul ci imam bi yemul ci sëñ daara bi ñépp koo xam ne lu baax ñor na la te nga bëgg a jëf jaa ngi nii yàlla ki leen jox kër gi kat dëkkul xombal dafa baax rek te yéene leen ko def ko addi Sëñ Tuubaa ne waa xombal bu nga ñëwatee dal fa kon nag kër googu képp kuy doomi xombal war nga caa def dara koo xam ne yàlla ñor na Rasulullah ñor na Sëñ Tuubaa ñor la muy murit di xaadir di tijaan di laay képp ku mën a doon ñoo ngi la ci tàll loxo ci jëf ji yàlla nangul na nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa sama xol dafa da leen a sotle lool dama ñeewante leen xam naa ne soxna Yaasin Njaay mii su ko mën kenn du ci jot soxna Xadi Mbay bu ko mën kenn du ci jot te loolu moo dal ñii toog ñëpp barkeb Sëñ Tuubaa kon kenn ku ci nekk sa yaay ngi ci biir mbaa sa bàjjen mbaa sa maam mbaa sa mag bu déggee sama kàddu gii na sa yóbbante ñëw nga jàpp ci liggéey bi ndax fa lañ bëgg a màggale ji ren loolu mooy wax ci raay lañ ko kër Maam Jaara la ca Poroxaan waa Xombal ko moom ak li ko wër ku defee ne bokkoo ci nga ku ci génne sa bopp yaa ci génne sa bopp ñoom nag politique nu demunu fenn dañ ko def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ku leen di jàppale te Sëñ Tuubaa tax ñëwal yàlla bool noo dimbali barke Sëñ Tuubaa